ñu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek kenn ki nga xamante ne rek bokkoon na ci nguuru ko Macky Sall moom nag mu nekk goro ci moom di woy turu Mansour Faye dool di woon nay dem fi nga xamante ne rek moom mooy ca loko office national de lutte contre la fraude et la corruption du OFNAC ginnaaw laaj ak tontu bi doxoon nag ci digganteem ak suñu nattango yi TFM mu ancien ministre bo daal dinay xam ne nag dafa demoon defi ji lii di déclaration moomeelam nee na nag yenn ci poste yi moom buñ la koy joxee rek faw nga def li nga xamante ne rek moom mooy sa déclaration patrimoine bu fekkee ne rek daal dinañ la koy teg moom nag la mu daal di xam ne rek ginnaaw jeex na nag lii di fonction jot na rek mu daal di demaat defaat li nga xamante ne rek moom mooy déclaration patrimoine maanaam daal moomeelam loolu moo taxoon rek mu dem ca OFNAC boobu nee na nag jot na ay document remplir na lépp te nag amul benn yoon loo xamante ne rek def nañ ci ab délai waaye moom ci jëmmi boppam daal da doon dem rek pour def déclaration patrimoine bu ko defee rek comme que nekkoon na poste fonction étatique waaye moom ci jëmmi boppam rek dem bi nga xamante ne rek da dina fay dem du lenn rek du remplir ay documents yi nga xamante ne daal moom la ñu ko joxoon mu nekk déclaration boo xamante ne rek daal dina koy wax ginnaaw bu ñu ko laajee nag lan lay def comme que nag seen nguur daal dinay jeex kii di Macky Sall ci jëmmi boppam moom nag la mu daal di tontu rek ne na nag dëgg la fukki at ak ñaar mi ngi ci bopp nguur gi nag di occuper fonction étatique waaye moom ci jëmmi boppam rek am na leneen loo xamante ne daal mi ngi ko tegoon côté mu ngi ñëw ci gouvernement bi nag nee na ba mu amee ñeent fukki at ak juróom-ñaar la ñëw ci boobule gouvernement te nag nee na nag ba mu amagutee at ba ñeent fukki at ak juróom-ñaar yi amoon na nag fu mu nekkoon mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy tontu suñu nattangoy TFM jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal.